yaay ndey nag namoon naa leen 2 jours yi ma ñëwul ci kër gi yëpp sama xel mi fii la nekk surtout Nogay sama xel mi moom ci moom rek lay nekk. Nogay Ablaye mi nag ma ko jàppal bëgg na la lool te bëgg nga ko te damaa bëgg balaa yàgg ñu fas diggante bi bul am dara lu ko metti ci yow te bul am dara lu la metti ci moom ànd leen. moo tax gisoo ni ma fajoroo nii biig dara mënuma koo nelaw ndax sama xel mi yëpp mi ngi fii moo tax ma ni tey nu ma mën a def dinaa teel a ñëw fii bala maa dem fenn fi laay jaar ndékki doog a dem. li ma lay dénk mooy xool ko ma nga ne di yàppar nañ ko fexe lekk ba mu jeexal tàkk ma wax muy ose naan dama laa nopp xam na ne mos doo kalaasam nañ ko lekk ba mu jeexal tàkk ñu bàyyi ko mu dem yoonam. yaay bu ne sa xol tedd pour sa doom rek xam nga ne man dinaa ko ratt ba mu seet nag kenn waxatu ko. war naa xam ne dama koy fooxal. mën naa fi jaar rek damay ndékki dem dama leen a namoon xam naa su ma wàccee jombul ma jaar fi reer. man de yaay sama bopp day metti sama bopp bi daal mooy metti torop ba jaaxal ma dafa ni dama sonal lool sax xam naa ne ma war ngeen ci wax de sonn naa lool de. Ablaye Nogay mi xaalisatee ñu faj boppam bi te xam nga ne bopp bi metti baaxul ci jigéen sax su ma koy jàmmat. yaa ndey man mënu leen maa dil li ngeen wax lépp fii laa taxaw di leen déglu su fekkee ku ngeen ratt ba mu jeex ak tàkk ngeen bëgg ngeen dem wëri ko dee leen sëyiloo seen doom yi ci ngir yàlla. nii ngeen di def du ngeen sëyiloo seen doom yi ba seen heure weesu xam nga ni kii waroon naa sëyi bu yàgg nga toogloo ko fii di ko xemeem loo xaalis li tax seen doom yi fun sëyi duñ fa taxaw ndax yéen a leen di bëggloo alal. su dee ma ne de du am kum lekk fi mu ne su ma déggul woon lii topp sama bëgg nag lu ngeen ma laaj ma jox leen ko ngeen ŋàcc ma ba ma set wecc ngeen toroxal ma loolu du am waaye tey dalu leen ci de dem leen ngeen seeti keneen lii dong nga tax góor ñi tëkkatuñ ndax laaj bu metti